fi moy fi nga xamé ni ali salatu wassalam bi mu joggé makka bobu mi ngi am 25 ans garab gi amna ñaari junni at nga xamni kenn du rasulullah yalla jaglél nako lu mu jaglélul kenn garab gi amna ñaari junni at 2000 ans mo andak maysara joggé makka moy bamuy def commerce joggé ci khadija wara def commerce ñew sham bi mu ñewé ci garab gi fi la tekki fi la lal di jaay wëru ci garab gi di jaay garab gi gis na yonenti bi gis nako mu don kemtan ci jamono ñu baxé len ko nak ngir ngeen di ci barkelu waye itam kuy sen soppé di soppé yonenti bi ngeen baxé ko ku mu barkelo ci gis ko xol ko xolu tabarrukan xolu barkelu kon nak ñu ngi len ci ndokel siratu nabawiyya yalna yi yonenti bi di sunu mur yalna ñuy muram di ñaan yalla rek sa yu ñu xeyé sunu ciofel ci mom di gëna yokku la way kat bo waxot rek zahidun wal gharamu fika al gharamu sama ciofel day doleku sa suné kullu lahza sama ciofel day doleku rek di doleku rek di doleku waye di ñaan febar bi nga xamni febar lu ken bëggul mu wër ta febar bobu ku mu dal do bëgg mu wër ta kenn ku ne bëgg nga febar bobu dal ma ngi leen di ñaanal febar bobu yalla leen dal febar bobu xam nga ban febar la febar bu dul wër bo xamni daf lay def goomu xol cancer de cœur bo xamanteni kenn mënu ko faj aljana rek lañ lay hospitaliser ta fofa du fa fajo ay calmant rek lañ lay jox bobu febar yalla ñu dal febar bo xamni hôpital bañ lay hospitaliser moy aljanna te yow da ngay bëgg febar bi sa yu xey muy gëna yokku febar bobu moy ban lil ashiqina lawahijun lam yashfiha illa salatu ala an-nabiy muhammadi mune dafa am ño xamni dañu bëgg yonenti bi lil ashiqina ñi bëgg yonenti bi bëgg bo xamni la wahijun daf leen def cancer de cœur daf leen def febaru xol lam yashfiha dara mun ko safara nak ludul kalma illa salatu ala an-nabiy muhammadi julli ci yonenti bi rek comme ni ngeen di def sallallahu ala muhammadin bis bu ne 24 heures sur 24 di julli ci mom brek moko meuna calmer way du ko wëral moy médicament bi ngeen di jël bes bu ne sallallahu ala muhammadin moy médicament bi calmer febar bobu waye du wër du ko wëral de febar la budul wër lam yashfiha illa salatu ala nabi muhammadi kon nak tabarakallahu ñu ngi len ci dokkel di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq ak taysir di len sargal di len dokkel sallallahu ala muhammadin fu ngeen tollu de len koy wax di julli ci yonenti bi lu ngeen ci julli doyul ku sopp yonenti bi da ngay julli ci mom julli gu amul app ndax yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala day julli ci mom sa sone moki malakam ku bëgg nak egg ci martaba bobu fu yalla julle nga julli ak malakam top ci gannaawam ba aljanna del julli ci mom sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala sen bokkole sen xarit imam bacci sambu sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin.